إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم الجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع di fas yéene indi kàddu yu gàtt yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci mbooloo yoo xam ne yàlla da leen a defal tawféexi ànd am pas-pasub liggéeyal Sëñ Tuubaa muy daayira wilaaya bii nga xam ne ñoo nekk fii ci Daarul Xuddus ak kuréelu Mafatul Bichri ak waa Majmahun Nurayni ñaari guddi Ndakaaru fédération Safinatoul Aman bu Cheikh Moustapha Mbaye Kéré daayira yi wala mbooloo yi ànd ci ndigal li nga xam ne ak Cheikh Mamadou Mountakha digle woon na ko ci bis bu màgg bi nga xam ne bis bu am solo la bis bu yaakaaru la bis la boo xam ne rafet na njort ci mbooloo mu daje tàllal ci seen loxo ñaan seen borom liñ ci bëgg lépp suñ borom mën na leen ko defal waaye nag jaare koy ci yoon yi nga xam ne rafetees na njort ne ci képp ku ñaan suñ borom jaare ko foofu li nga bëgg lépp suñ borom mën na la ko defal muy daje di tudd yàlla daje di jàng alxuraan daje di jàng xasida delloo suñuy xol ak suñuy xel ci suñu borom ñaan loolu defe naa ni ay yoon la yoo xam ne képp ku ci jaar li nga bëgg lépp mën nga ko am waaye nag li ci ëpp solo te doon nga ñaay loo xam ne lu kawe la mooy ànd gi nga xam ne yàlla def na ko ci suñuy xel def ko ci suñuy xol mu doon sunu bëgg-bëgg bañ àndandoo di ko def te bunt la boo xam ne ngërëmal yàlla li ñuy sàkku rafet na njort ne képp ku koy sàkku te jaare ko ci nii li nga bëgg lépp dana ko am ndax Cheikh Moustapha mi borom atti bii de moo waxoon ne li ngeen di wut muy ngërëmal suñ borom teg na ko ci loxoom daa di wax ne bu ngeen àndee dana ko teg ci seen loxo ngir mu gën a gaaw bu ngeen àndul nag damay def lu leen di boole ba noppi door leen ko jox kon bu yàlla dogalee kuréel yii am tawféexi ànd ci ndigal li nga xam ne Cheikh Ahmadou Mountakha digle woon na ko loolu tawféex la joo xam ne mënees na ca rafet njort ne buñ ko àndee defe ko nii liñ ci bëgg lépp danañ ko am baax a baax ñuy gën a bàyyi loo xel kuréel yooyu di leen gën a soññu nu gën a bàyyi xel lii bu baax a baax xam ne mbir la moo xam ne mbir mu mat a bàyyi xel la mbir la moo xam ne mbir mu mat a góorgóorlu la mbir la moo xam ne buñ ci góorgóorloo ci nii ko sëriñ bi santaane liñ ci bëgg lépp incha allah rabbi danañ ko am noonu ñaan nag ci baaxub Sëriñ Tuubaa barkeb alxuraan karaamay xasida yi liñ fi yendoo jàng alxuraan ak xasida ak liñ fi def ci mboolem xeeti askar yi yàlla na ko suñ borom nangu Cheikh Mamadou Mountakha mi ko santaane woon moo xam lim ci bëgg ak lim ci jublu yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangoo noonu defal ko noonu ñun ñi itam suñ borom defal ñu kàttan ba ñu bokk ci taalibe yi nga xam ne na ko sëriñ bi bëgg woon noonu lañ koy defee wa salaamaaleykum wa rahmatullah إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم الجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع